ba légui yi nga xamné ñu ngi koy doxal té musul am dans l'histoire du Sénégal man depuis 2013 ma ngi duggu rebeus ñu may arrêté musuma gis benn image bo xamanteni ni image du rebeus la benn journaliste Sénégal mënu lo wax xamna no mur rebeus ci mel ak caméra xana ñu arrêté ko arrestation kenn mënul am lolu kudul garde pénitentiaire ñu pénitentiaire ñu mëna am accès ci ñu jël ku melni Cheikh Omar Diagne arrêté ko injustement jaay ko doole ci xex gi mu xex goor jigen ba paré ñu dugg ko gis kasso bi diko jema toroxal diko filmer ta ñom jappé nañ leen lu nekk fi ci dëkk bi jappé nañ leen ay trafic phobie jappé nañ leen ci ay viol ñom homme politique jappé nañ leen lu nekk ci satchat ci lu nekk tam seen benn image kenn musu ko wone ñu jema toroxal professeur di jema wone image am ta dafa am lu ño xamni amuñu habitude di dem kasso xamuñu kasso mais dañ kasso so fa nekké dafa am ay courriel lu nekk boudé sikar la boudé jang la boudé café luñu def chaque heure day am ño xamni dañ leni neex ñu genn bu ñe mujj nañ genn kumu neex ga genn Cheikh Omar Diagne bimu genn ci volonté bobu la genné dem tok lolou day wone ni rek que mom lima doon wax lay deugal que ñun xam nañ ni professeur Cheikh Omar Diagne amul problème ak tariikha tariikha yépp la respecté tol wone na mu dem ci courriel yag na fréquenter ay bayfal fréquenter ku nekk te gis nañ ko mu dem ci courriel tok di déglu ay xassida ta mom la neex te kiko filmé acte bu lâche bobu mu def da ko filmé à son insu te garde rek moko meuna def ndax prisonnier mënul am caméra mënul am portable ci kasso bi donc lool aussi lu jara baye xel am benen bo xamni lu ñuy waxat la moy kérok bi ñi def manifestation à l'obélix dafa am ben way ju ñew bëggu ñu ko sax wax mais dafa commencé di am tournure bo xamni il faut ñu wax ko ñew duggu ci foule bi di saga am ay problème fofu saga am ay nitu nekkon fofu la foule kenn mënu contrôler foule am ñu dal ci kawam ñun biñu gisé ciol bi ñi ñew fekk na police yexena ba encadrer ko xaw ko dimbali ñu ne dafa am na ku jëk publier ci Facebook bi ne wa and sam jukko sen manifestation rek ngeen ci nit parce que waji dafa ñew di saga nan kep kuy mourid ku ñew fi nafiq nga Cheikh Omar Diagne nangam di saga ba foule bi dal ci kawam ñun bu ñew na ñon até waji cité na ba ay cité na sax sama tour neena ñun dañ ko don door ñoko def dara te lolu yëpp du daral dul manipulation bo xamanteni état du Sénégal mo koy def té ñun on l'a compris ñi nga xamanteni dañu and ak Macky Sall bokku benn bokku yaakar ñew bëgg saboter ñew di jaar ci affaire tariikha bëgg ñu diviser ñun ñëpp motax ñu jaar fofu nonu pour indi ay problème di saboter indi sabotage bo xamanteni loolu duñ ko réussir té téréwul ñi tokki tawlu amna mourid amna chrétien amna khadir amna tidiane amna musulman am de ñëpp ya les imams ya tout le monde ñun ñëpp ño and pour la libération de Cheikh Omar Diagne té état du Sénégal da ngay xamal ni Macky Sall réussiro wa benn bokku yaakar réussirou len lo xam def ñuy lu ñuy diviser ñun mourid ñun tidiane ñun khadir ñun laye ñun musulman ñun chrétien ñun ñëpp ño and pour taxaw ci la libération de Cheikh Omar Diagne té dañ koy bay force té li ngeen koy jëma toroxal inshallah rabbi dina gëna fos di wané ni da koy gëna yëkëti té loolu mënu ko wacce loolu mo tax nak alarba inshallah rabbi mercredi dañuy wote ben marche doxu ñaxtu bo xamni def na ñepp lu ñu yoon laaj ndax droit constitutionnel la charte nday rew mi mo maye pour ñu wara mëna ko am lu naqari bo d'accord lu nga ne d'accorduma nga dem yegal ko autorité yi compétente yi dem jox leen keet bi wara ni yow da ngay def marche alarba inshallah rabbi dañuy marche dañuy doxé université buntu université jëm rebeus ci buntu kasso bi te kenn duñu ko téré def nak dinañ ko def ci nit dinañ ko def ci ne te Cheikh Omar Diagne Macky Sall na xamni dina ko bay ci ni wala bay ko ci ne ndax dafa jaaduwul Sénégal am ay kilifa diiné am ay responsable yu fi nek kilifa aada am ay nit yu responsable yu taxaw di sétane Macky Sall and ak goor jigéni ñu lekkolo du tej kilifa gu melni Cheikh Omar Diagne ci kasso bi du deug ta sétane bi ëpp na rawati na nak ñuy gëné ay image yu kasso yo xamni musul gën Sénégal ñun xam nañ ci dara ñun dañoo def kasso defaat ko xam nañ ci dara dafa am ay doom yu ndaw ñu gis sen papa ñu wat ko wané ko non diko jëma toroxal teguñu ko fenn te ñi sétane bi bari na ta man jamay interpeller and sam jukoy ñi ngi sétane ñi ngi sétane ñom ah oui on en a vraiment marre quoi ñi ngi sétane nañ juk ñu ñew taxaw ñu fexé ñu taxaw Cheikh Omar Diagne parce que man li dafa ça me fait peur hein man ci and sam jukoy la bok su suñu ma jappé man ñom dañ lañuy def juk leen ñu taxaw ñu and ñun ñep ñu taxaw Cheikh Omar Diagne parce que joxé bop roch la même bi du deug toroxal bi doyna te inshallah mercredi dinañ marche jugé université dox jëm buntu rebeus te kep kuñu bëgg téyé ñu nak yow dinañ jamarlo ndax ci yoon lañ ko tek te ci jam lañ ko woté te nako kilifa diiné yi dëgg nako kilifa ara yi dëgg te ci jam rek lañ ko tek kon collectif kolikot collectif pour la libération de Cheikh Omar Diagne alarba inshallah ñi ngi wo presse bi di wo ñëpp ni ñi ngi toroxal julit
ñi ngi toroxal nit ku baax ñi ngi toroxal nit ku gëm Sénégal nit ku yagg xex nit ku wër formation yi nguur digeel ni tej nañ ko ci kasso bi ci ndigalu Macky Sall jere ngeen jëf.